asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu mbokk yi maa ngi leen nuyu di leen ziar di leen dalal seen chaîne YouTube Ben Makhtar tey ma fas yéene rek incha allahu rabbi indi leen secret bu nekk si suratul yaasin xalbu quran nga xam ne moom lañ tuddee xolu alquran ma leen wax leen nag ne secret bi incha allah képp koo xam si ne nii am nga jafe-jafe ak jafe-jafe bu mënti doon ndaxte yaasin mooy xolu alquran. lépp lay saafara danga am problème mu këyit danga am problème mu liggéey danga am problème yow ak sa borom kër danga am problème yow ak sa jabar danga am problème yow ak ki nga bëgganteel danga am problème mu am danga am problème mu santé ak lépp loo mën a am si problème incha allahu rabbi boo jëfandikoo secret bi yàlla dana si dimbali defal si tawféex ma leen di ñaan rek ngeen saxoo ko def ko ndaxte lii nii man ñu bari buñ ma yaakaaree si dara maanaam si ñu may seetaan si yéen am na ñu si bëri dañ may ñaanloo dara dama bëgg nga ñaanal ma si nangam nga nangam lépp si lii laa ko jaarale si yaasin te wallaahi lazim damay toogtoore nit ko woo ma ne ma man de li ma doon am jafe-jafe bi ma la fi waxoon sotti na billaahi wallaahi salaay te lépp ñu ngi ko man maa ko doon jaarale fii kese fii rek laa ko doon jaarale ñaanal yàlla si lii nii yàlla faj sa aajo boobu dafa nekkul loo xamante ni nii yëfi caaxaan la du yëfi caaxaan. waaw fexe leen ngeen def ko bépp jafe-jafe bi ngeen am mbir mi yomb na utal juróom-ñaari sondel nga téye sa kaamin ngay jàng sootu yaasin am na gars yi transcrire nañ ko si français sax bu la neexee mën nga ko lire wala si français am na nu ñu koy bindee da nga ko mën a lire waaye ñu ko mënta def itam mën neen jël tam kaamin bi jàng ko ñu dégg alxuraan da ngay jàng yaasin 7 mubin moo fa nekk juróom-ñaari mubin léegi nag teg nga sa juróom-ñaari sondel sa kanam. léegi nag mubin boo yegg dégg nga da ngay taal benn sondel mais booy taal sondel bi yaa xam bëgg-bëgg bi nga am si jafe-jafe boobu problème bi nga bëgg résoudre bi nga bëgg mu faju ñaan ko nga taal sondel benn sondel nga demaat ba si deuxième mubin bi nga ñaanaat taalaat sondel dem ba si troisième mubin bi noonu nga def ba am juróom-ñaari mubin yëpp soo paree ruyuti sondel yooyu noonu moo nga def si ndox nga sangoo ko incha allah. am na tam beneen muy da ngay jàng yaasin baax de kula aay boo jot nga jàng falaxi qul a'uuzu bi rabbil falaq min sharri maa xalaq min sharri gaasiqin izaa waqab wa min sharri nafaasaati fil uqad min sharri haasidin izaa hasad nga jàng ko juróomi yoon nga jàng qul a'uuzu bi rabbin naas malikin naas ilaahin naas min sharri waswaasil xannaas allazii yuwaswisu fii suduurin naas minal jinnati wan naas boobu tam nga jàng ko juróom benn yoon nga jàng hasbunallaahu wa ni'mal wakiil 19 fois ba surtout yaasin jeex aay boo jot jàng ko mais ñett guddi nga koy def te boo koy def da ngay teg benn siwo bu mag saa boo jàngee yaasin ba mu jeex ak li ma leen wax noonu ngeen rappelante ko ay boo jot jàng li ma leen wax après da nga koy ëpp nga tëj suba nga defaat noonu tëj ginnaaw suba nga defaat noonu tëj ba mu mat ñetti guddi mais xam nga guddi yi boo ko defee si guddi boo xëyee gi nga laa ilaaha bi ngay gis nii laa ilaaha illallah bi moom ngay zikkar waxtu julli boo jullee xam nga waxtu julli juróom la léegi nag si guddi gi xam nga def nga sa yaasin guddi gi def nga yaasin jàng yaasin ay boo jot jàng si falaxi juróomi yoon naa si juróom benn yoon asbunallaahu wa ni'mal wakiil 19 fois nga continuer ko ba aaya bi jeex noonu nga ëf ko si ndox si guddi gi suba ko boo xëyee waxtu julli boo julli dafa laa ilaha illallah 1494 wala 1492 yaa xool ñaari chiffres yooyu nga def ko waxtu julli boo jullee incha allah ba ñetti fan yi mat bu neexee yàlla suñu borom incha allahu rabbi jafe-jafe boobu noonu dana saafaraw li nga ñaan te yéene ko si loolu dina saafaraw kenn du la gis di la yërëm kenn du la gis di la sarax jafe-jafe boo am moo xam couple la yaa ak sa jëkkër sa jabar ki ngay bëgganteel jafe-jafe xaalis jafe-jafe kayit nga bëgg avancement nga bëgg tabax nga bëgg am loo réaliser ak loo mënti sàkku di ko bëgg rek yàlla dana la dimbale loolu nga def ko lii du jëfi caaxaan wax naa leen ko ñu si bëri di ma contacter ne ma dama bëgg nga dimbale ma si nàngam duma la sax bindal wala ma defal la dara lii laay toog defal la ko rek si ñetti fan yàlla dimbale la si ñaan gu am solo la te baax bu leen ko caaxaane bu leen ko tayalee ku ko mën a def na ko def incha allahu rabbi kon nag loolu laa leen indil noonu tey maa ngi yem fi dina jox di daje ba suba jàmm incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.